أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. طويل تجيجم جي فلاي سونو جوي جوي سرين بار خينا دم سمب خولنا توي توي. tawilun ci géejëm gi felay soonu jooya jooy sëriñ baara xëy na dem samab xol na tooya tooy. karimun sëriñ baara hakimun ku yiw te baax su jaahun bi lépp jëx réew di afis rëbbam du sooy. karimun sëriñ baara hakimun ku yiw te baax su jaahun bi lépp jax réew di afis rëbbam du sooy. sëriñ baara dem na ni kadaaleel jirim yi tey jirim yi fu ñuy jëm tey danañ xiif ba gooya gooy. ku daan muñ ci ak dundam du saalit du jàmbatit dëgër loo boroomam kii du ñàkkit ba wax ni wooy. di jàmbaar sëriñ baara di xaalim ju xam-xamme di ab tab bu social te toolam du mas di booy. du yaafus sëriñ baara te laajal madina tey ba gis lam fa def kii moo dëgër lool te mos la nooy. walaay ñàkk nan as gor walaay baara al amin ku am lool waloor moo dem muridun bu xol ba sooy. xalifab sëriñ tuuba da koy jox di laaj ndigal telum am da koy joxe jëfam jiide dun ko wooy. xalifatu maamuna satub sayxu antami telum am delum rëy rëy falay teeri musla njuuy. liggéeyal na baayam bi dëkkam bi madinatu ci taaral ko bam taaro sayen bi ma sooni wooy. ki taaral jumaaji jen waay la amul moroom njabootug mamar faati yëccëruñ ba kenn di yooy. sëriñ baara am ngay ndam tawaaful fa aljanna teril waanu billay bun jox la mbalaani sooy. sëriñ baara am ngay ndam tawaaful fa aljanna teril waan ubbil lay buntu jox lay mbalaani sooy. masamba taxawlul nag te gaawal nga andi waat yeneen bahru def ay way te jaar jaar ya bul ca sooy. masamba taxawlul nag te gaawal nga andi waat yeneen bahru def ay way te jaar jaar ya bul ca sooy. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillahir rahmanir rahim. mada saadiqun ahmad lamin baara haadilu teru xam nga xëy na dem masul xeex du saagalu. mada saadiqun ahmad lamin baara haadilu teru xam nga xëy na dem masul xeex du saagalu. danaa jooy ni saa maam yit turam waay abul bashar keroog bañ rayee doomam ju baax jee di xeebilu. keroog nag la jaaxle lool rabbu naa ko xëy dogal keroog nag la am tawxiid mu ñam gaadi kaamilu. ndegam jooy na waayit ka dem moom du xëy ñëwaat aduniyaa bu koy def kër ndegam doon nga xaaqilu. ndegam gën ji mbindeef ket demam ga du xëy amaat demuk mbay wa faaruqun ku xam lii du xaafilu. wa usmaan boroom leer yaag wa baayub asan ma won bu duniyaa defoon kër sax ñu xëy ñaw di daamilu. xalaatal ca xasriina ca weer waa di tam xarit keroog daal wala tasal demuk baayu faadilu. ndegam ñii ka leen jël moo fi jël si lamin ture lamin baara dem na ni julli leen te naafilu. kadaa yor jukkub qur'aan te fonkon nafar bu wér kadaa muñ di ab jaambur bañam xeex du saagalu. kadaa xëy joxe ay fas
te laajal ma waa Ture jëkkeel nag ma diine laaj bileb tab daa njëlu bu lay jox dalay bettit te naa lii de tuuti na da cay boole kersaam ga Lamin Baara yaa xelu ku am xew ca waa Ture dalay jox lu duuna duun te laajal fu lay neex yow joxeem gaa di haadilu taxaw lul ma samba yow julil nekk ci Mustafa waalin waasaabin tagal nu ku jaahilu taxawlul ma samba yow julil nag ci Mustafa waalin waasaabin fagal nu ku jaahilu